maa ngi tudd Babacar Niang de leen sant de vraiment de rafetlu liggéey bi beneen bu mu ci gën a amal solo mooy ci côté aspect l'islam bi nga xamante ni vraiment Massalikul Jinaan bi tey defal na sigil na l'islam sigil na Sénégal Maulana Cheikh Ahmadou Bamba aussi vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla yokku leeram yàlla tas ko ci barkeem parce que sigil na l'islam sigil na Sénégal sigil na Afrique c'est vrai que les choses il y a des risques ici mais dafa am lu am solo parce que jullit aussi amul lu dul julli te nit fekkente ne da ngay woote sa ngëm te muy dëgg ci yow dëgg la damay laajte ndax nit ñi corona lañ ragal wala suñ borom Allah subhanahu wa taala lañu ragal képp nga xamante ni ñu ngi ñaan it musiba bi yàlla jëlee ko fi mais aspect bu ma gën a amal solo moi mooy aujourd'hui c'est-à-dire représentation de Massalikul Jinaan bi ñu def fii ni tey ak liggéey ak sigil bu ñu sigil julliti l'islam ak sigil bu ñu sigil Sénégal vraiment Serigne Touba moi man mii de wax ak yow je suis un disciple de Tidiane je suis un disciple de Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mais je suis fier aujourd'hui d'être un Sénégalais je suis fier vraiment nekk yor carte d'identité Sénégal ngir kan ngir Serigne Touba Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax dëgg yàlla tey sama xol dafa fees parce que tey lii muy confirmer ne lii muy wane ne tey su doon waa Badar dekki neen ñëw fii nii war a taxaw dem xare ñi taxaw fii yëpp ñoom dëggal leen seen bopp tey fas yéene neen jël jaasi défendre islam aspect bi lu ma ci gën a neex ngeen baal ma lu ma gën a neex si julli tey bi c'est symbolique histoire la nit waroo ragal corona yàlla suñu borom Allah subhanahu wa taala lañ war a ragal man lu ma ci gën a neex mooy tey Massalikul Jinaan tey daf ñu sigil Massalikul Jinaan ah je suis talibé Cheikh je suis un disciple de Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum et je suis fier d'être l'être pourquoi parce que Serigne Cheikh dafa am lu muy wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa am lu am solo lu muy wax mu ne dafa maa ngi fàttaliku koro ba mu demee Touba dem seeti suñu maam Abdoulahat Mbacké radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee benn kàddu la wax bu am solo dafa ne dama ñëw jël si sama ndono yéen it maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw Tiwaawoon ngeen jël si seen ndono mais lu ma yitteel lu ma am solo mooy Massalikul Jinaan bi ne tey daf ñu dimbale daf ñu sagal daf ñu suturaal dafa sigil islam dafa sigil sénégalais ndax julli bii ñu julli tey dafa nekk loo xamante ni c'est historique dafa nekk loo xamante ni jullit amoo lu dul julli autre chose les risques yi ñuy wax naan moom moo nekk si jumaa yi mais supermarché yi moo ëpp risque pourquoi pas te nit ki boo demee war a dem julli gi da nga jàpp ba set sol lu rafet xañ lu neex nga ñëw andi sa yaada jaamu suñu borom nañu ubbi jumaa yi dañu bàyyi caaxaan yàlla rek moom moo jar tey nga ñëw nga dem wuti jubali dem di wutali suñu borom mais lu ma ci yitteel man les Massalikul Jinaan d'aujourd'hui franchement je suis fier je suis un talibé Tidiane mais je suis fier de wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñu ngi ñaan yàlla yokku leeram yàlla gën ko sagal parce que daf ñu sagal na islam sagal na Sénégal sagal na Afrique sagal na monde bi jërëjëf Serigne Touba man maa ko wax man taalibi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum benn wax bu am solo mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndonoom jusqu'à présent moi je dis que les 99% des ndono de Cheikh Ahmadou Bamba jusqu'à présent Sénégal exploité guñ ko te il est temps ñu exploité ko te lii dafa dugg ci l'histoire nit yàlla nga war a ragal mais waroo ragal corona yàlla nga war a ragal mais waroo ragal feebar il faut dire la vérité gis nañ ñuy taxaw fii ce sont des doomi aadama yu nga xamante ni nit boo amee ngëm te muy dëgg ci yow amul dara luy taxaw sa kanam ngay gis loo xamante ni benn jafe-jafe sa dëkk mais jërëjëf Serigne Touba man mi de wax yow je suis un disciple de Cheikh Ahmed Tidiane Serif je suis un disciple de Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum